mais ça naka mu yaa ngi si jàmm baax alhamdulilah non tey moom joobu ma tey moom maa ngi gaale relax yaa ma gën a xam mooy loolu. rak mais naka mu. naka mu gën est-ce que yaa ngi toog di récupérer nii. waaw comme dab. am cantal bro. yee. lépp ndaw. sant. alhamdulilah. waa rak wuy ma bàyyi doo régler grand frère xoolal benn 30 000 rek ma am ay bagages yu ma dem coaché ji nii parce que instant yi nii xoolal amatuma benn yére benn yére yi ma doon sol xool yëpp a jeex yow xam nga ne man dama bëgg sañse jàpp ci waaye lijjantil ma benn 30 000 ah. mais yow doo rus di chaque jour nga naan jox ma man mënuma yore kër gi yore na fi mbay yore soxna yore sama yaay te mu waroon a nekk sa taxawaay yow taawu kër gi léegi loolu yëpp ma di ko def foo tollu taxaw naan maa jox ma yow dóore woo fay woo àtte woo xeex ah. mais rakk looy wax nii. mooy li nga dégg. demeewul noonu dëkk bi moo dëgër liggéey amatul et puis société yi ma déposé yëpp xoolal kenn woowu ma ci dëkk bi amul liggéey dafa metti jàpp ci waaye lijjantil ma benn 30 000 nag sama gain nga. dëgëraayu dëkk bi yaramu mag la féppay metti boo waxee nag ba ma génne fukki dërëm jox la ko ma xam ne dama maa liggéey naata duma la ko jox. mais rakk yow loolu mooy sa wax ak man. waaw. ok coow jiwul. soxna wuy ma sama yëre yi laa bëgg nga fóotal ma de. fóot. waaw man mënuma fóot gisoo nii préparé naa pour génn nga naan may fóotuma de. fóotuma moom mooy lan soxna doo waa léegi boo demee ba ñëw nga fóotal ma leen. xanaa yow doo dégg damay génn mënuma fóot yow gisoo yow bëgg kii ci kër gi yëpp jànk yi ñoo koy def jànk bi. mais man santuma jànk bi yow laa bëgg nga fóotal ma sama yëre yi boo demee ba ñëw nga fóot yëre yi lan mooy sa problème yow. Cisco sama wéy day damm mënuma fóot. yow la ma dox kenn mënu la sant loo def soxna yow soxna yow léegi changé nga di li nga ma seetlu ci yow du ma la yónni ba nga dem damay wax ak yow nga may tontu lu ma la wax doo ma faale gis nga boo arrêté wul sa jikko boobu noonu dama lay noq ba nga duul ci biir kër gi dinaa la ñuus ba nga duul. ñuus imbécile yow kenn du la yónni kenn la wax loo def. ñuus ma sama yaay laa koy wax ñuus ma. yow xam naa sax koo dugal nga bëgg. yaay. voilà yaay. waaw man sax yow laa soxla woon nag. man may ñëw pour wax ak yow nga ne rek maa soxla. waaye waxal maa ngi lay déglu. doo wax ak soxna ngir yàlla soxna respecté wu ma du ma ko yónni ba mu dem lu ma ko sant du ko def yaay soxna réew na de te ñàkk ma respecté. yow Cisco yow fuuy nga de. waaw yow Cisco da nga fay am sa mindaan wala da nga fay am sa bon boo xam ne da ngay ñëw di ko fóotloo di ko baleloo di ko raxasloo ma wax na nga jàpp sama caat mi naan ma dama koy dóore soxna dafa réew gis nga soxna mi bu ko sa loxo laale bu la fi police fekkul wala gendarmerie lu mbayee ni raxasoo man maa ko naan muy yaay man ma ñàkk aw ma dara war na mën a tax man aw ma droit yónni sama rakk mu dem yaay soxna na fi mbay moo ko mag téeméeri junni yoon. baal ma na fi mbay de. et pourtant bu ma ko yónnee day dem bu ma ko santee du sax teg baat. baal ma na fi mbay dof boobu nga xam ne lu ma jur moo ci gën a doonu dof bala maa am lu ma naqari mu dugg sama néeg di yolli di gudd naa ma yaay booy damaa bëggoon Cisco ngeen jàppale ko yow lan lañ lay jàppale ah Cisco amal jom Cisco lamp ba ci sa néeg ba ñoo koy fay Cisco wann gi ngay wann ñoo koy togg ba mu yegg jox la nga wann bu suur
Cisco ndox mi sax boo ci duggee da ngay yàq yaa ngi pacc bëggub du safoo ma diggu mbóot lenn nag laa la bëgg a yëgal tuuti te bariwul nga sa yére yi boo soxlaa mu set nga sol ko ci sa yaram boobu yéegal ba ca kaw root say paan yéegal sëgg fóot ko balaa naaj bi di la daw li ngay ñàkk fay rek li ngay manqué waaw man naa xam ni may dee na fi may. yaa toogal foo jëm. xanaa génn doxi samay soxla. waaw baax na bala ngaa doxi seen soxla ñu waxtaan tuuti. ah man damaa yàkkamti de. waaw d'accord sama yaay sama yaay. waxal li ngay wax man damay dem. yow sama yaay li ngay def nii lan la foo ko teg. yaay na vraiment war nañ laa wax dëgg tamit de. yow yaay Cisco war na nekk taaw yónni soxna miy caat gën a ndaw ci kër gi fóotal ma sama yére nga jàpp Cisco di ko xas ci kanamu ay rakam yaay li ngay def tamit seet ci yàlla ñàkk warta tax ñuy manquel nit ki ñàkk warta tax ñuy tuutal nit ki. kon yow Cisco tax nga yàq sama yoon wi. ah bien sûr yaay Cisco nga njëkk a gis mooy sa taaw. yéen ñaara yam 6 ak 9 la moo tax nga war koo mën a jëlee défense waaye yow daa am la doy xam nga la doy util jëkkër. jëkkër kay. util jëkkër sa morom yi nga maaseel yëpp jur nañ ba caatlu. loolu moom amul problème lu ma wut jëkkër rek ci man la des. voilà man sëyiwu ma nag fii laay toog ci biir kër gi ku fi deful dëgg ma wax la ka gis nga yaay doom dina ameel yaay àq waaye yaay dina ameel doom àq te Cisco ameel nga ko àq ba ci kanamu yàlla ak yonent bi li ngay def dara ci rafetul ñëpp a ngi koy coow nag. man nag yaa ma jur te doom bu jigéen ak ndeyam ay moroom lañ dama lay wax dëgg arrêté li ngay def kii. yaa ak Cisco yam moo tax nga ko jëlee défense yére yam di 6 ak 9. sama yaay man ñàkk jom dinañ ko waxal ñëpp ci biir kër gi ba mu des man na fi mbay bu cotiser courant jotee damay cotiser bu cotiser ndox jotee damay cotiser kër gi luñ fiy def duma ci des ginnaaw mais quand nag Cisco nekk suñu grand frère amul liggéey ñu bëgg ko jël. ba ko def mbalitum kër gi non loolu moom duma ko seetaan. yow looy def ci kër gi yow li fi junior di dafa ëpp fuuf li ngeen fii def bala may dee rek ngay bàkkoo damay participer ndox damay participer courant yow dimbale nit ñi ginaar yi sax ñi ngi fay ndox ak courant junior bu liggéey démb bi déggoo li ma la wax mu leen gën xol. loolu gis waaw bala may dee rek ngay gis nga boo deful ndànk nag yow mi am fit ñëw jàkkaarloog man di wax xam nga Cisco moom jox naa ko añam. ma ngay añ boo defoon naa gis nga yéen ñaar laay boole génne leen ca biti. fii sama kër yaay la demal nga wëri sa kër yaay. sama kër yaay yow ki ñàkkul jom. ndox. yow de wax ak yow sax nag defe naa ne nag perdre sama temps la sa kër yaay. un pas du ma ko boobu nga ñàkk jom. Cisco un pas du ko neewoo fii sama kër la naa sama kër yaay. sama kër yaay la sa kër yaay. boo amoon jom ni ma def ba am kër gii di nga ko def ba am bu ko raw. su ma tollee rek naa ko am. yow may ma yow dépassé nga yëpp. ba d'accord dégg naa la tout à l'heure nga naan junior moo ñu ëpp jom fuuf. sama yaay est-ce que da ngaa nekkul da ngaa trompé wu junior démb la am liggéey de. bu amee liggéey démb it moo leen ëppale moo leen ëpp jom gis nga nag boo ma séenatee ma romb fii di doxi samay soxla nga may woo di ma wax ñàkk fayda yii di wax ba ci dugg Cisco yéen ñaara yam. taaw bu ñuy wécceekum néew la. jërëjëf yaa ngi may dégg. baax man nag dama du sa morom li nga def seet ci yàlla rek. bay wax ak yow nii nga ciy nekk teg baat di ma yàq sama soxla yi ma war a doxe ëppal ma njariñ doom yoo xam ne seeni ndey gërëm leen. ñuy defal seeni ndey invité ñu leen faa dem yow nga may yàqal fayda kon man awma lu may wax ak yow util jëkkër moo gën ci yow sa morom yëpp sëy nañ ba caat la. xam nga lu waral ma dëkk fii ci saal bi bëgg a jàkkaarloog yow jàmmaarloog yow. xuus ci yow wax la dëgg nga dégg njaajaan njaay ak Afrique yow junior kan nga foo toj yaay kan ah ok sama yaay dalaa takkal korom nga bëgg a nekk roi des arènes kër gi yow stade amitié nga toj
wala arène nationale wala Demba Diop wala Pape Bouba Diop bu bees bi foo ci toj rek laa bëgg a xam nguuru yàlla rek a dul jeex dama bëgg na nga rek la sam pecc yamale ko ci baara mbay bi bañ kaa dugal ci farawu jàmm junior man ma sàllar ñëw ci biir kër gi 12 heures du ma woddu de nga commencé fee liggéey yor sa sagaru 300 000 je ne sais pas 400 000 changé nga ay meuble sama yaay valoriser la nga bëgg ñoom moom fi nga teg sa tànk danga koy teg parce que Moustapha tubaari kàll la junior man na fi mbay mii mbay mu sa jama ko mbasen maa la daan jox transport ngay doxee parcelle ba Dakar ma di la jox ngay dem quand je te parle dangay noppi man du ma Cisco jigéen laa mais damaa toog ci samay tànk dama lay dóor damate la pièce par pièce xam nga lan laa soxla yu tax ma tëj fii yow xam nga kan mooy Nafi Mbaye alkaat du bàyyi dóor dama bëgg nga jox Cisco cër xam ni sa grand frère la nga respecté ko jox ko cëru grand frère di ko bann bari ci kër gi mel ni ko yor sa njambaan Dakar di jaxase di wëlbati ko di teg li ma soxla leen dong la sama yaay nag du toog di wax may wax mais kantaan Cisco danga koy respecté wala muy ñuus la yaa ci tànn benn ma dama bëggoon ñu waxtaan. yow de xam nga ne boo ma soxlaa damay daw moom ba dam lenn rek laa bëgg. muy Cisco néeg bi mu nekk. mu génn fa dem man ci néeg bi ma nekkoon mu dëkk foofu ndax fi may liggéeyee damay guddee wàcc te en plus damay teel a xëy te dama bëgg di nelaw ba doyal kenn bañ maa déranger néeg bu am clim bi rek mooy baax ci man. loolu day dara yow tamit xam nga ne yow lu bëgg ci man yàlla na doon jàmm. Cisco waaw yaay. waaw yaay bi. damaa bëgg nga dajale sa yére yi nekk sa néeg yóbbu ko ci néeg junior na junior mi société bi muy liggéeyee dañ ne ko nay teel a tëdd di teel a xëy te loolu ci clim bi doo nga la ko mëne clim bi nag dinaa ko chargé gaz ba mu fees dell dégg nga li ma la wax. waaye yaay yow yaa ngi xool baax a baax li nga nekk di wax nii. xool koo tax ma xool ko di. sooy gis nga loolu du problème néeg bi jënd naa ventilo bu mag yàggul dara te en plus man sama néeg damay def ay parfum samb macha allah xet bu neex moo fa am te xam naa sa néeg bi moom il faut ma wax soxna ak jànk bi ñu def entretien sinon rek duma fa mën a dëkk. maa la koy defaral nee tuuti maa la koy lukkatil baleel la ko ba mu set jugal nga dem génne ji sa yére yi defoo dara jugal génne ji sa yére yi. waaw baax na yaay. yow est-ce que xam nga bu ma la amul woon dama lay créer wala ma dugg Google rek télécharger la. ma ne de bu ma la amul woon dama lay wëri ndax yaa gën ci man yaay sama xarit. sama doom ju góor ji Junior namm naa la de. bàjjen maa la raw lu bëri waay. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm baax alhamdulilah. ay sama doom ji yaa am jom am ngor te am fit macha allah. teel a xëy guddee wàcc loolu nga xam sama doom ji. teral sa ndey teral sa baay ba ci man mii di sa bàjjan foo toll sa teraangaa ngi dal ci man kon sama doom ji góor ji kenn du yow yow dangaa bokk fu rëy ndax ku ne xam na ne Badara Mbay ka baay sa maam mbay musa jama kumba seen bañ joli Fatim Birama ndata yàlla borom ñetti Birama yi yow sama doom ji yow doo kenn foo tollu verte baa ngi may dal. boo duggee foofu rek damay kontaan ndax danga maa xam. ay sama doom tey du ma la jox verte. ci du sama bàjjen. waaw. bàjjen noo def. ñooy fi. mbaa yaa ngi ci jàmm na mu naa de kan fi ñëw. alhamdulilah. ani sama ñoom cousin yi ak cousine yi ñu ngi si jàmm. Cisco ñëpp a nga fa. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. New York na ma ñëpp a nga fa. yow sama doom ji
damay dellu rek di waxati ci sa maam Badara Mbayka ba Màkka la des fukkeelu ajam ak benn dafa sëgg siggi wut kon xanaa kooku lam doon wuti te di ko jaayante ji am na ko sa mbokki baay kenn merut rawat na man mi di sa bàjjan boo ñëwut sa loxo ngi ñëw sama njaboot gi seetaanoo ma ci benn yoon verte bi di ma dal nag de gauche à droite. bàjjen tey du ma la jox verre mauve laa lay jox. mu ne sama doom ji saa yoo ko waxee def ko. yaa ko moom. xam nga li ma bokk ak sa baay de xam nga ne sa bàjjan laa dawoo ko nag benn yoon jamono jii kay dama naan képp kuy sa noon mbaa ko am ci yow xol bu naqari ah bay boo mu daal defar waat te toog yow ku ne danga koo jox cëram li nga am lépp bokk nga koog nit ñi. bu doyu rek ma dolli. nga ni waaw ay sama doom ji bu doon heure boo ma ko joxee ma kuuñ dey kenn waxatu ko. kuuñ naa yàgg na ndax sa alal la. barke yonent bi yaa baax de dinaa la wax leen de réew mi de jàppal ne koo fi gënu la te dama naan man ci sama côté yaa ma gënal ñëpp ndax li gën ci man yaa ma koy jox bu doon heure boo ma ko joxee sama baaraam yi wadd kon wadd na bu yàgg kontaan naa ci yow de. gis nga bàjjen man ku ma négliger rek ma def ni corona. nga ni waaw ne déjjib taw tafee jóg. kenn du yow ci mim réew. kenn du yow ci mim réew. yaay sama bàjjen yaay sama xarit. mais naka mu grand namoon naa la de. bilaay maa la raw 2 jours yi ma def ko tànde yi sari dafa mel ni dama fa def 2 ans. dëgg la. dis-moi 2 jours yi ma fi nekkul mbaa amoo benn problème ci gàlle bi. si petite sœur li tubaab naan de mal en pire maanaam da nga génn kër gi rek mel ni affaire yi niveau bi dafa yokk affaire yi mel ni comme ay théâtre ci man. maire woo ma fii ci salle bi convoqué ma ñëw toog fekk mu dend ak junior à ma grande surprise maire na ma man naa génn sama néeg sama propre chambre fi am clim beeg samay meuble naa dem néegu junior tëdd foofu noonu junior jël sama néeg. non non. je t'assure ah. non si da ngay kaf. comme film de ah. non non. wax ma leneen quoi nga ne lan la. déggoo ma sister. waaw xam maa yow amuñu nëbboo. waaw. maire daf ma convoqué fii carrément ne ma naa génn sama chambre jox junior chambre bi. mais loolu c'est anormal fan lañ koy teg buñ koy def. ci jaayir lay doon wala ci baatin. waaw mais nag sama yaay est-ce que tamit ñun duñu jéem a dem def test ADN ba xam moom am na lu bokk ak ñun. doy na waar de du mul ne déedéet de. yow ngay taaw bu góor. waaw si box teew la man ngi ci topp waxaale wuñ ko soxna la considéré junior. ñoom ñooy kii mooy prince kii mooy princesse bi ba kañ déggoo ma de dinaa supporter lépp ba mu des nga takkale ba bokk sa natt teggi ko jëndee ko ay meuble jënd sa kilim ma sàmba fekku la ci ma dem ba fekku la ci junior salopard bi imbécile bi ngay dem di tëdd néegam moom muy ñëw di tëdd sa néeg day fekk man na fi mbay ma faatu loolu du am doy na waar daal en tout déggoo li ma la wax man je comprends même plus maire bi quoi. jóg fii moo tere ma dem kër tonton Souleymane raconté ko lépp. il faut mu ñëw régler problème mu gàll. non bul def loolu nag bul def loolu. maa ko ñaan rek. bañu ma ci ba mbokk gi. tonton Souleymane fii lay ñëw yëngal kër gi. xam nga da ngay am jàmm de wala yow soxlawoo jàmm mais man na fi mbay maa soxla nga am jàmm loolu du sa problème sama problème la man. sister xam naa loolu xam naa fi ma toll bu baax a baax soxla mu naa ko fi ba mu mel ni digga dégga zabra. très bien bu ma ko jàppaatee. soxna moo ko. soxna moom dafa changé léegi dafa teg dara léegi mais ba tey baax na. yow waa gérer ko kii rek nag s'il te plaît. yii jàmm day am. waaw baax na. oh là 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 là. fatigué quoi. toogal noonu. xam boobu day metti. day metti waaw waxuma loolu sax comment ça nga entraînement ci néeg bi fii du néegu junior. si néegam la sax néegu junior la
c'est juste que mère bi moo ma woo ne ma naa ñëw léegi di fanaan fii junior moom moo jël sama néeg léegi. ay waay ndaw yow nga teggi sa natt defar sa néeg jënd say meuble ba mu baax sa yaay nag ëppal na de loolu xanaa na fi mba yéegu ko. na fi yéegu ko bilaay ama 2 jours yi na fi dafa jàpp xam naa loolu tax elle n'est pas au courant. ay doom moom boo leen juree danga leen di yamale waroo am fooy farfarloo waa moom jëf ju ñaaw ji sax lan moo ko waral. ah boy Zina yooyu daal garaawul amul solo quoi xam nga rek ces temps-ci léegi junior day liggéey xam naa ne loolu te comme man maa ngi ci kër gi toog defuma dara. dafa am salaire seen kër daal ku am salaire bokk ku amul salaire bokkoo. leen daal laa bëgg nga xam bébé gis nga jamono jiñ toll nii bébé sama àddina awma ku dul yow te yow it laa yaakaar te boo ma jàppalee comprendre sama lépp baax. bu dee man rek doo mës a am lu la naqari wala ma lay war wala ma lay trahir. je t'aime. moi aussi. Aja yow lan mooy seen problème yéen ah lan mooy sa problème ba nga bëgg jël junior ba ko teg ci kaw Cisco ah yow xanaa juróom Cisco yow juróom junior kan moo jur na fi mbay ak kii kan moo leen jur nga bëgg a jël junior parce que mi ngi liggéey am na xaalis xëy na mi ngi lay jox dara nga bëgg ko jël teg ko ci kaw Cisco du mën a nekk du mën a nekk xam nga yéen yaay Sénégal yéen indi ay rayante ci biir kër. parce que Cisco bu fekkoon xol bu bon la ray na junior ci li mu koy def te lépp yow yaa koy jàppale nga toog ne parce que junior moom mooy feeku moom am xaalis mooy lan ah ba nga juddoo ba léegi junior mën na laa jox loo amul yow di ko génne ay néegam naan ko kii moo dëkk fii kii moo nangam yow war nga def loolu yow yow war nga def loolu. Souleymane damaa bëgg rek Cisco am jom ndax yow yaa ngi nii ba nga nekk ak ñun di liggéey bañaloo ñu dara lu ne nga ñu daan defal. fu ñu yegg tey yow mii la te man Cisco man nii mu jubtee buñ ci jugul dina ñàkk jom te xaw ma ku mu ko doon. yow ku ñàkk jom nga ku mënoon fen nga yow ba nga nekkee ci biir kër gi sama yaay nekk sama papa nekk fa alaaji sama mag doon liggéey man liggéey man nan la doon def ñépp la yemale woon la nga dox jukko boobu yoroo ko nga may jéem a baax man dama la faale man xam nga la laa bëggee gal man fekk la sa biir kër gi tekki seen kër defaral la du dara ci man duma ñooñu nga xamante ne dan lay bàyyi ak ci li nga nekk dégg li ma la xale yi na nga leen yemalee na nga yemale ñëpp sinon tu vas voir avec moi dégg nga li ma la wax sa musoon ngay mel ni ndëppkat. dégg naa. boo fi dellusiwaatee Cisco ni ma leen def ngeen ko ci kër gi vous allez voir avec moi romb ni ca nga war ma Cisco junior waaw jox romb waay. Souleymane nit du jur doom di ko. waaw ni nga romb sama yoon nekku ci loolu. caractère. yow junior yow lan mooy sa problème yow ah lan mooy sa problème yow ak sa façon solo bii ngay solo lan la ah wala da nga fàtte ni kii sa mag la da nga fàtte ni kii moom moo la mag ba yéen ngeen nekk ci biir kër gi naan ko waaye da ngay génn nekk bi jël beneen ne parce que yaay liggéey démb bi nga fi nekk yoroo dërëm kii moo la yoroon yaa ngi dégg li may wax. kii da nga koy jox respect joxoo ko respect man maa lay lijjanti yaa ngi dégg li ma bëgg a wax bu baax a baax qu'est-ce que c'est ça ah ngay mel ne ku bokk benn laa dem day baa nii ak sa ticket yow laay waxal la may doon benn affaire naa la bëgg a yëgal kii bu ma toogatee benn jour mu woo ma téléphone ni ma wax ngeen ko quoi que soit ci biir kër gi di nga am affaire ak man te gis nga sa affaire yu yambar yi ngay def nii sa affaire yu yambar yu tooy yi dinaa la yenu fi nga nekk nii ma yóbbu la Kamba boor la commandant Diagne tu seras un militaire par la force yow parce que mën a seetaanee lu baax si affaire bi nan la demee. attends garaawul ñi ay xale lañ rek dañoo juum quoi. voilà wuy ma man ñàkkuma fayda di déplacer sama kër ba fii nga may wax ay affaire u xale ay affaire dama bëgg nga wax ma lan exactement lan la.
waaw donc xam nga rek jusque junior bi mu commencé liggéey ba tey respecté tuma ma commencé di diir mbagg ci biir kër gi di ma jéem a humilier tout le temps soxna aussi la même chose. soxna bu ndaw. soxna bu ndaw mënuma ko yónni ba mu dem lu ma ko sant mu bañ mu ko ne sax fóotal ma sama yére mu bañ ba tëdd ci naaj bi sama yaay di ko jàppale ci loolu noonu Nafi Mbaye daal laa xam ni mooy la seule personne ci kër gi fii mën naa ko yónni mu dem parfois sax moo jël sama yére di ko fóot. mais yéen ñàkk ngeen jom ah yéen ay nit yu ñàkk jom ngeen yow kii sa mag la kii da nga war a am ay milliards jël milliards teg ko ci loxoom mu lay gérer loolu mooy yëfu kii loolu mooy nga delloo sa mag ñu ko mais sa grand frère sa sagaru liggéey bi moo tax nga bëgg ko humilier ci biir kër gi du nekk.